coolaa nga fa ne cooboy jëm ci déclaration de politique générale yéen cabinet juuno am na ca ci diggante Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi bu ñu sukkandikoo nag ci conférence des présidents jàpp nañu seen date fukki fan ak benn ci weeru septembre la ñu ne Ousmane Sonko war naa mun a teg tànkam ci assemblée nationale amal déclaration de politique générale am waa Pastef ne det du fa amee fukki fan ak ñett la ñu appal Ousmane Sonko ngir mu mun fa janook député yi tax yéen kaa bi gis ne mbiccook mbaalo am na ci assemblée nationale kenn ku nekk jàpp na datam mu ngi ci yéen kaa bi di Walf Quotidien yéen kaa bi di l'évidence ne coowlangoog ne cour ci assemblée nationale jeexi jaaxa am na ci règlement intérieur bu assemblée bile Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi daanaka jaarootuñu tal ci jamono ji Amadou Mame Diop mi waa Yewwi tuumal ne dafa jalgati charte yi tënk assemblée nationale Abdou Mbow moom xam le ne Ousmane Sonko ci jamono ji na génne ci manipulation gamu ne teewu ji assemblée nationale ne lay jeex na ne jàkkaarloog député yi addu ci programme ga ñu fas yéene dégtal askan wi gannaaw bu ñu faloo ci bopp réew mi yéen a bi di l'info ne jiixi jaaxa gi sax jeexagul ci assemblée nationale jëm ci déclaration de politique générale bokk na ci article 87 ma ñu ne fala Amadou Mame Diop tënku article goge bu règlement intérieur bu assemblée nationale ngir fas yéene wóolu Ousmane Sonko fukki fan ak benn ci weeru septembre gi ñu ne mu amal li nga xamante ne mooy déclaration de politique générale am waaye nag groupe parlementaire Yewwi Askan Wi gise wu ñi jàpp ne googule article 97 bu règlement intérieur bi dañ ko faf jalgati def lu leen neex ngir bëgg faa wóolu Ousmane Sonko te loole du fa teg sànkam ay dafe moo ni waxee ci biir yéen a bi di l'info ci xëtam bu njëkk yéen a bi di réew mi quotidien ci waxin dañoo njatt Ousmane Sonko bëgg ko yóbbu ci assemblée nationale bu ñu sukkandikoo ci càkkuteefu conférence des présidents ci assemblée jàpp nañ seen date ne fukki fan ak benn ci weeru septembre bëgg nañ fa seen Ousmane Sonko ci assemblée nationale Yewwi ñoom jàpp ne assemblée goge daanaka yoon amatu fa dañoo jalgati charte ya tënk assemblée nationale te ci jamono ji xel xalaatul sax Ousmane Sonko teg fa tànkam ayib dafe moo ni waxe yéen cabinet karange ak ñàkkum karange goo xamante ne fës na ci banlieue bu Ndakaaru daanaka foofe askanu Pikine mënatuñoo nelaw ba yandoor ndax sambabo yu fay yaata yumbe saay su ne faat bakkan ya bari lool ba tax na askanu Pikine ña ngay sàkku ab commissariat central ca xolu Pikine yéen cabinet di 24 heures génnagul xolu assemblée nationale ak ñàkk yoon gañu ne moo fa am ci jamono ji tënku ci règlement intérieur bu assemblée nationale mi bugg a wóolu Amadou Mame Diop mi bugg a wóolu kii di Ousmane Sonko mu wuyu ji amal déclaration de politique générale am Amadou Mame Diop jàpp ne daanaka dañoo tënku ci article 97 bu règlement intérieur googule daanaka Amadou Ba bu Pastef jàpp ne assemblée bi lee defal lajj te itamit bu mu sentu mukk Ousmane Sonko teg fa tànkam ndax Sonko ci yoon ak yoonal lay dox mu ngi ci yéen a bi di 24 heures yéen a bi di las ne assemblée nationale gàngoog mujjee na soppeeku doon marché muusante ndax kenn ku ne ma ngay jaay ne yaa gën a muus sa morom diggante Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi rawatina groupe parlementaire gafane conférence des présidents jàpp ne fukki fan ak benn ci weeru septembre gi ñu ne ca la ñu war a dalal Ousmane Sonko groupe Yewwi Askan Wi jàpp ne xel xalaatul ñu mun fa dalal Ousmane Sonko joxoñoñ sax baaraamu tuuma Amadou Mame Diop ne dafa jalgati yoon Abdou Mbow jàpp ne itamit ci jamono ji li des mooy Ousmane Sonko dem wutali ji assemblée nationale las moo ñu ko yeggee bés bi le jour ne tiitange am na ci fukki fan ak benn ci weeru septembre ci assemblée nationale Sonko moom lañ ci xaar waaye nag jiixi jaaxa am na ci teewaayam ay defee jàpp ne Amadou Mame Diop moomule bu buggee ngooy ci fukki fan ak benn ci weeru septembre na xam ne juum na déclaration de politique générale du fa amee Abdou Mbow jàpp ne Sonko ci jamono ji na xam ne askanu Sénégal moom la ñuy xaar moom la ñuy séntu yéen kabi du Sud Quotidien génnagul assemblée nationale majorité ba wane nañu seen doole ci pencum ndaw réew mi daanaka mode fast track lañ fa jëmmal bëgg ci daar Ousmane Sonko amal fa déclaration de politique générale am te warta weesu fukki fan ak benn ci weeru septembre waaye Yewwi Askan Wi da gis ne dañoo jalgati ak jogati article 97 bu règlement intérieur ndax daanaka na mu bindoo ak li gaay nas ci jamono ji wute na lool bu ñu sukkandikoo ci ayib dafe yéen kaabit yor gi ci jàpp ne banditisme ci wàllu institutionnel moo am ci assemblée nationale parlementaire groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar dañoo xamle ne daal ci jamono ji dañ fa war a mun a dalal assemblée nationale waaye nag nañu xam ne dañoo jalgati yoon te Ousmane Sonko mënut a doxee noonu bu ñu sukkandikoo ci yor gi yéen kaabit critique ne mbir yi jot naa critiquer lool
ci jamono ji njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mel ni nag ku jàpp loxo Ousmane Sonko ne ko yoon waa ngoog demal ci assemblée nationale critique ne Ousmane Sonko moomee daanaka parewul ngir dem ca assemblée nationale bu ñu sukkandikoo ci Abdou Mbow ndax ci jamono ji wër-wërlu gi bari na yéen a bi di turbine ne Diomaye jébal na député yi Ousmane Sonko ngir ñu mun koo déglu àllarba gi ñu jëm yéen a bi gis ne ndëgg sërëx gi premier ministre Ousmane Sonko jotoon a kàmbal waa Benno Bokk Yaakaar mujjee na ca daanu Moussa Diakhaté jàpp ne nguur gi ci jamono ji war naa mun a génn ci doxalin gu mu amee ci jamono ji ndax bu sàgganee ba ñu tas bi di assemblée nationale ana ban ko par la nguur gi fas yéene doxee ci at mi ñu jëm mu ngi ci yéen a bi di turbine yéen a bi di le mandat mu ngi ñuy dégtal jafe-jafe yi nga xamante ne am na ci réewum Sénégal crise institutionnelle ba tax na askan wi nag ñoo ci loro saay su ne way politique yi ñu ngi ci seen géew politique gëlëmal askan wi ne ci tumuranke gu métte métti ñu ngi xaar saafara am ci seen jafe-jafe te way politique yi talaguñu askan wi yéen a bi di le quotidien mu ngi ñuy dégtal kaddu yu tukkee ci ki nga xamante ne Cheikh Omar Diagne te ñu ne ay kaddu yu àndut ak worma la gu mu jëmee ci këru diine yi loole nag jur na ñegg-ñeggu xol ca Touba ak Tivaouane ba tax na toogaanu ñaxtoog doxum ñaxtu dañ ko amal ci ngoonuk tey ji foofee ca juma Masalikul Jinaan ngir méttitloo ko ñaawlu ay kaddu Cheikh Omar Diagne ay taalibe sax jóg nañu fas yéene ko clamé ci yoon yéen a bi di Le Soleil jëli yoon wutali Chine fa la ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mu fa amal ngan lu toll ci fukki contrat jot na ko fa xaatim ak njiitu réewum Chine waaye Chine yemu fa digganteem ak Afrique ne dina fi jukki lu toll ci juróom fukki milliards mu ngi ci yéen a bi di Le Soleil yéen a bi di Walf Quotidien di ñu dégtal ki nga xamante ne mooy maire de Dakar kii di Barthélémy Dias jot naa xayma lim fi jot a liggéeyagum ci Ndakaaru bokk na ci wàllu paj meek njàng meek njàngale mi ba ci wàllu tali yeeg tàggat yaram jot na fee liggéey lu bëri bëri bëgg na sax jëmbalaat yeneen projet fi nekk 2027 démb la ko xam ne ci janoom ak taskatu xibaar yi Walf Quotidien wutali stade Maître Abdoulaye Wade ba ne ca Diamniadio Sénégal Burkina Faso ngoonuk tey ji lay doon ngir waajal Coupe d'Afrique des Nations 2025 ca Maroc ñaari coach yi jot nañoo janook taskatu xibaar yi ki nga xamante mooy Aliou Cissé xamle ne Sénégal du yox-yoxi ci bile match coach bu Burkina Faso xamle ne naam Sénégal kàngam la ci wàllu footballu Afrique te mooy favori groupe bi waaye nag duñ ci bàyyeeku duñ ci yox-yoxi daañu jaayanteek li nga xamante moom la ñu amee ci wàllu football ngir fexe ba gagné Sénégal ci bile match yéen bi di Walf Quotidien ay waxtu ci des daañu xool kan mooy gagné ci match Sénégal Burkina ca stade Maître Abdoulaye Wade. mangoog tënk la woon ci xibaaru yéen yi mbokk yi daañu ci dikkat incha allah na mu gën a yaatoo lu nuyoo tàggatoo jot na ci xibaar jaajëfal Adama Ndiaye bi ne woon ci machine bi jaajëfal Fatou Diouf Faye ne woon ci réalisation xibaar yi ci kàddu gi Abdoulaye Bopp jaajëfal Ajaratu Bijou Thiam Daf mi ñu doon dégtal douceur matinale moom la ñu bàyyi kàddu gi mu wendik yéen jëm ci programme wal fajiri yàlla jàmm yàgg sax fi dàkk ci réew mi. ci xeexe nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw.